salaamaaleykum sama bokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu di leen balu àq di leen baal àq di leen baaxi xaside yii gannaaw bi Seex Muhammadul Muntaxa mi fi nekkal Sëriñ Tuuba joxe ndigal bu yàggut joxe waat ndigal sax laay wax feddali waat ndigal yi ci ñu gën a fonk alquran ak def tawassul ci alquran suñ digg ak suñ borom jéggalu yàlla saraxe ñaan waaye it fonk xasida yi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ci la doon liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fam dundam gépp yemale ko ci salaatu sitta bi matxi sitta taatihi batta maa tisaay mu wax ne xasida yi mën na lu ne loolu yi nag moo tax ma génne ñetti xasida yi di ko laa biire sama bokki taalibe yi ma bëgg tawat ji nga xam ne yaatu na te mu ngi law li ciy sun wàll ci wàllu zahir te sëriñ bi digal lu ko nañ ci maase ñun ñëpp di ko def ni ko sëriñ bi santaane tam dëppoog ni ko docteur yi santaane te mooy waxtu wu ne ñuy takk masque yi moom mi koy def taw xiitam weesu na foofu fépp waaye wannu yoon moo tax mu dinu muy takk masque yi kon nag roy ko ci rek war naa tax ñu def ko jëfi ndigalam rek it war naa tax ñu di ko def tey moytu bu baax tey jëfi mboolem di kër docteur digle loolu mooy li ciy wetu zahir gi ñu def ko ngir ndigal suñ pas-pas nag ak suñ digg ak sëriñ bi nañ fa xasida yi Sëriñ Tuubaa yii mu daal liggéeyal Yonent bi di ci ñaan di ci fas tawat ji jóg fi di ci fas mucc ci tawat ji kon nag Matlabu Chifa yi ngi ñu di ko jàng suba ngoon kooku man sax julli gu ne nga jàng ko safaru bam sa sin junnatun ak safaru bam sa sin jannatun ñaari xaside lañ waaye ay seex lañ dañ leen di boole jàng julli gu ne nga jàng ko boo ko mën nga di ko jàng suba ngoon xaside yaa rabbil mustafa al muxtaari min mudari shafihi ummati fil bati wal xadari te sëriñ bi tontu ko woon Seex Ibra moom itam mi ngi nii kon dafay mel ne ñetti xaside la waaye genn gi ñaari yu ànd la dooni seex di genn kon ñetti xaside yii laa leen booleel leen ko laabiré ñu taqoog moom di ci fas tawat ji jóg fi ñëpp mucc ci darajee Sëriñ Tuubaa maa ngi koy laabiré bokk yëpp ak jullit yëpp